asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di wax ne géej naa fi nag waaye li ko waral mooy damm-damm bu ñu amoon nekk vraiment suñu benn décès suñu waajur nekk suñu rakku yaay bu génnoon àddina mu nekkoon koo xam ne moo ñu yar ñu màggee si côté ba pare itam mu nekkoon ku ñu jege lool xam nga loolu boo ko amee dafay métti te ñëpp xam ne mbokk moom surtout su côté yaay dafa fort waaw moo tax fan yii yëpp ma gëj a def vidéo ñu bëri ñu ngi may woo di ma ko jaal ñu bëri ñu ngi may woo di ma ci vraiment di ko ñaanal te maa ngi leen di ñaan itam ngeen ñaanal ko xam naa ne am na nit ñu baax ñoo xam ne ñu ngi fii ci chaîne bi am na fi ay jigéen ñu baax ay góor yu baax yu set yu sell maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ku ci nekk rek. maa ngi lay ñaan nga ñaanal leen ko incha allah rabbi yàlla xarek àjjana firdawsi yàlla jàppale ko fa mu ne nga xamante ni fa mu nekk moo koy gënal fuuf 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 fi mu jógee dénk naa leen ñaan gi daal waaw yéen sama mbokk yi dénk naa leen ñaan gi te leen wax na ngeen ñaanal ko bu baax a baax sama yaay la boo xam ne bu ngeen jullee jël leen seen yéene ngeen jël turam muy Wéji Fatou Thiam la tudd Wéji Fatou Thiam ngeen boole ko ci seen ñaan. Ça me tient au cœur lu ma sori la sama xol ndaxte am na ñu bëri ñu may woo di ma si ñaanal kon nag bàyyi naa leen lépp jox naa leen confiance bi jox naa leen lépp waaw ñaanal leen ko ku si nekk si waxtu julli boo jullee maa ngi leen ñaanal ngeen ñaanal ko incha allahu rabbi te bu leen ko mës a fàtte damaa bëgg ku si nekk daal maa ngi lay ñaan waxtu julli boo julli rek loo ko mën si ay ñaan si ay xulwa si ñaan rek ñaanal leen ko incha allah waaw kon incha allahu rabbi tey damay ñëw rek indilaate leen secret. dëgg la fan yii yëpp métti woon na nag waaye yàlla mooy dogal dañ koy nangu nañ ko nag ñu ngi sant bu baax di ñaan yàlla ñun tam ñëpp dee la ñuy def waaw mënta jaas ko yal nañu fekk si lu baax te itam bu ñu demee yal nañ dem si bés bi gën te itam yàlla teeru ñu sa àjjana fi daw si ñu dëkkaale ak kilifa yu baax yëpp incha allah ñu tabbi àjjana kon tey secret bi noo jox mi secret laaj ak këriñ si kaaraange. parce que yaram dañ koy aar kër dañ koy aar lépp dañ koy aar dëgg la yàlla nag mooy buur bu mag bi mooy aar ñëpp waaye nag yàlla bay sa tool te itam am na si ay mbir yoo xam ne loxo doomu aadama da si dugg kon parfois nit ki day def ay kaaraange si yaramam nga xamante ni lépp lu am rek mu xam ne li yàllaa ko dogal waaw yàlla nag moom lu si des moom moo ko yoral boppam waaw mais nag ngeen defar seen yaram kon da ngay ut benn doomu laaj ak benn morso këriñ nga ut morso bu weex tàll nga jël doomu laaj benn doomu laaj kese. ak benn morso këriñ nga jël ko def ko ci morso bu weex nga takk ko soit da nga koy takk sa buntu kër wala sa buntu nekk dégg nga su ko defee incha allahu rabbi yàlla dana la dimbale ba lépp lu lore moo xam muy nit guddi moo xam muy seytaane moo xam muy nit ku lay fexeel loolu yëpp da nga ci mucc incha allah dégg nga beneen ba mu nekk itam nga jël këriñ bu la neexee nga toog juróom-ñaari fan yoo xam ne chaque jour da ngay jël këriñ gi def ko ci ndox ci siwo ndox su ko defee nga di ci sangu. boo sangoo pare jël këriñ bi sànni ko dégg nga di ko def pendant 7 jours maanaam pendant juróom-ñaari fan mooy si këriñ lu am solo la te baax waaw ngeen bàyyi ko xel ak itam laaj boo ko jëlee tey nga def ko si benn bidon bu set def si ndox dégg nga di si naan di si raayu moom tam dañ la dimbale si lu bari dafa nekk mbir yoo xamante ni day raxas yaram day dindi lépp loo xamante ni gaaf la lépp loo xam ne lu bon la lépp loo xamante ni lu mënti doon ay affaire nit guddeeg affaire cat ak bët ak yooyu yëpp da lay dimbale kon nag mbir moo xam ne la suñu maam yi ñoo ko daan jëfandikoo bu yàgg kon ñun ñi itam war nañ ko di jëfandikoo ñu bañ ko fàtte yàlla nag mooy aar yal nañu yàlla aar yàlla mooy sàmm yal nañu yàlla sàmm yàlla mooy mottali yàlla mottali suñu mébét yëpp si zaahir ak si baatin bu fekkee lu gën si ñun la te ngeen ñaanal sama yaay jooju bu baax a baax si seen julli ak seeni nawafil kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.